yow mi bëgg a të dañoo nekk dund si jamono joo xamante ni nii nit ñi dañu soxor lool pour ñu jóg di la def lu bon moo xam ñu la koy waxal wala ñu la koy def wala ñu jug di la liggéey di la làmmuñu wala di la bëtu maa ngi lay digal nga def secret bi non seulement dana la aar waaye dana la ubbi dana la defal jàmm dana la defal tawféex képp ku la liggéey dana dellu si moom te bu insister soo moytu mun na si feebar métti jaari si yàlla xam waaye tam yow mi nga xam ne yaa koy jëfandikoo lii may bëgg a joxe soo ko defee képp koo xam ne liggéey na la wala mu lay def lu moom wala di la ko yéene dana dellu si moom dana la aar dina la sàmm dina la musal si lépp te loolu dafa am solo nit ñi nag ñu ngi ut lu ne ñu def fu ñu ne ñu dugg di ut am lu jëm si wàllu xaalis ñii di ut wàllu diggante ñii nangam te dañoo xamul ne kaaraange moo jiitu si lépp kaaraange boo ko amul day mel ni amoo dara lu ñëw rek day yomba daanu sa kaw loo ut yenn saa yi day faral di métti sëy boo dugg am si ay jafe-jafe diggante boo mën ci nekk mu am ay jafe-jafe boo dugg boo génne duggal si beneen kon lii bëgg naa ngeen déglu ko ngeen def ko ginnaaw loolu ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a def istixaara bëgg a seetlu seen mbir mun nga ñu yónnee message si numéro boobu 76 605 63 19 ana whatsapp mu ne la xoolal defal la istixaara sa mbiru bopp wala wàllu diggante wala lu jëm si sa diggante ki ngay bëgganteel kon secret bi da ngay ut sa bic feutre nga bind lii may bëgg a wax da ngay bind bismillahi arrahmanu arrahimu benn yoon nga bind allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi muhammadin wa sallim benn yoon nga bind allahu 198 nga bind arrahmanu 897 nga bind azizu 282 nga bind mujjibu 165 nga bind malikul mulki 636 nga bind muhayminu 435 nga bind fatahu 1467 nga bind kabiru 696 nga bind karimu 810 nga bind qayyumu 468 nga bind kaafi 333 nga tëjee ko ak salaatu boo mën benn yoon wala nga def allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim benn yoon su ko defee nag lii da nga koy jël nga baxal ko da nga koy jël nga mel ni kuy togg saafara bi si ndox da nga koy baxal ba mu bax lu tolloog ay 15 minutes yooyu nga jël benn genre darab wala dara nga ëmbee ko siwo bi dégg nga bu ko defee nag après nag nga bàyyi ba ay 15 minutes 20 minutes nga sangoo ko dégg nga bu dee góor la sangoo ko ñetti fan bu dee jigéen la nga sangoo ko ñeenti fan jeex na jàppal ne lépp lu ne woon sa yaram dañ te képp ku bëgg a def si yow dara wallahi la azim su moytuwut dana këpp si kawam wala mu feeru métti bii bu am doole la da lay ubbi da lay aar boo xasee ba def jeex na tàkk lii ngeen di gis nag cuuraay bi ñuy wax jalabaan la jalabaan parfois dañ koy kaasee ak yenn ay alxuraan yi jëm si wàllu kaaraange man noonu laa ko defee mais yooyu day xaw a bëri mais mun ngaa cuuraay jalabaan rek soo ko utee nga di ko suuroo sa guddi ak boo xëyee gis nga moom boo defee rek da ngay gis day dégager flamme ndax mbir mu ama am solo la te mystique te am doole lool di nit ki bu koy jëfandikoo da ngay gis ne da ngay belendewu kenn du mën si yow dara wax bàyyi rek da nga tën nit ñi lay xaar si nga yàqule wala ñu lay xaar si nga am ay jafe-jafe ay problème danañ xaddi dégg nga yii nag jox neen lañ ko képp ku ko mën a def nga def ko soo ko mënta def itam ñu buñ ci déggantee comme yàlla dogal na yomb na am nañ ko dañ la ko defal yónnee la ko fépp foo mënti ne dañoo bëgg ñëpp jëriñu dañoo bëgg ñëpp aaru du ñëpp lañ mën a ñaanal nag waaw moo tax yenn saa yi dañuy jël yéen yi da ko joxe am na ñoo xam ne sax dañ koy def di si gis ay résultats di ñu woo di ñu ñaanal kon def leen ko te yàlla def si jàmm salaam ak tawfeex ndax jamono juñ toll jaxasoo na te métti lool kaaraange wax naa leen ne bu ko nit amut jàppal ne amoo dara waaw kon góorgóorlu leen ngeen def ko yàlla def ci tawféex yàlla aar ñu sàmm ñu aar suñu njaboot ndax loolu boo ko defee rek da nga mucc te boo muccee rek da nga mos da nga gudd fan da nga nekk ci jàmm ak salaam kon yàlla rek nag moo ko mën a defal nit yal na ñu ko yàlla defal waaw ñu ngi jéem a yem fii di leen jox di daje suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.